Sud Matin. Adji Fatou Bari. Madame, Monsieur, bonjour. Nous sommes le samedi 1er août 2020. Vous suivez les programmes de Sud FM, Sen Radio, à la une de l'actualité de ce Sud Matin. Mbalakhé en deuil, le khalife général Serigne Moussa Dia a tiré sa révérence hier. Autre décès, c'est celui de la journaliste Reine Marie Faye, celle qui a fait les beaux jours de la RTS puis de Walf et de Sud FM, a été rappelée à Dieu hier. Vous entendrez le témoignage de Abdoulaye Sakou Faye, directeur de la radio Trade FM. Ce 31 juillet, c'était aussi la célébration de l'Aïd el-Kébir ou Tabaski. À cette occasion, le guide religieux de Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi a rappelé au chef de l'État ses promesses non encore tenues, à savoir la construction de routes pour Kamadou, Keur Madiop Serer, ainsi que l'édification de structures sanitaires adéquates. Dans ce Sud Matin, nous reviendrons largement sur les sermons et discours faits hier, dont celui de chef de l'État axé sur la Covid-19. Pape Abdoulaye Dieye assure la technique, le développement. Ce sera à partir de 6h45. Tout de suite, la version Wolof, c'est avec vous, Habsa Eliman Wane. Assalamu alaikum. waaleykum salaam soxna Adji Fatou Bari ma lay wax déwénati baal ma ak yàlla nañu yàlla boole baal. waa kay ñu newaat déwénati Papa Abdoulaye Dieye ne leen déwénati it yéen ñi nga xam ne yéen safoo rajo Sud FM ni ko Adji soxna Adji Fatou Bari waxee tey jii di samedi benn fan ci weeru août atum 2020 li nar a gën a fës ci xibaar yi bokk na ca wàllu mbëllëxee foofu nag daal ci nakar lañ nekk ndax xalif général ba di Serigne Moussa Dia mu génn àdduna démb it ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ñàkk ku ràññeeku woon di soxna Reine Marie Faye moom mi nga xam ne daal def na liggéey gu am solo ca RTS Walfadjri ak ci Sud FM bii ñuy waxee dinañ ci déglu ci ay seede ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sakou Faye jiite rajo bii di Trade FM démb di fanweeri fan ak benn ci weeru juillet doonoon bés bi nga xam ne moom lañ doon màggal tabaski bi ki nga xam ne nag mooy Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi profito ci occasion bi daal ngir fàttali njiitu réew mi daal digge yi nga xam ne moom la defoon te ba tey ji jëmmalu ko bokk na ci daal tabax tali yi nga xam ne moo jëm ci Kamadou Kër Madiop Séeréer teg ci daal tabaxal leen ay jumtukaay jëmale ci wàllu wér-gu-yaram. ci biir xibaar yi nag dinañ dellu si bu baax a baax ci yenn ci ay xutba rawatina nag discours njiitu réew mi nga xam ne daal daka jagleel mbas mi di Covid 19 dinañ ci toftal xibaar yi biti réew. Papa Abdoulaye Dieye lañu ciy àndal moo ne ci xarale gi ci kanam nag mi ngeen ki nga xam ne mooy Adji Fatou Bari dina fiy teewaat ngir dëgtal leen xibaar yi ci ni ma gën a yaatu. Sud Matin, le journal. Madame, Monsieur, bonjour. À la une de l'actualité de ce Sud Matin, Mbalakhé en deuil, le khalife général Serigne Moussa Dia a tiré sa révérence hier. Autre décès, c'est celui de la journaliste Reine Marie Faye, celle qui a fait les beaux jours de la RTS puis de Walf et de Sud FM, a été rappelée à Dieu hier. Vous entendrez dans ce Sud Matin le témoignage de Abdoulaye Sakou Faye. Il est le directeur de la radio Trade FM. Ce 31 juillet, c'était aussi la célébration de l'Aïd el-Kébir. À cette occasion, le khalife général, le guide religieux de Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi a rappelé au chef de l'État ses promesses non encore tenues. Et puis, vous entendrez également le discours fait hier par le chef de l'État axé sur la Covid-19. Pape Abdoulaye Dieye est à la technique. Adji Fatou Bari. Bienvenue à toutes et à tous. Le khalife général de Mbalakhé, Serigne Moussa Dia, rappelé à Dieu hier, ce 31 juillet donc 2020. L'homme était qualifié de très humble et de très effacé. Nous présentons donc nos condoléances à la famille de Daouda Dia de Mbalakhé. L'imam El Hadj Daouda Camara de Sandiara a été également rappelé à Dieu hier. L'homme avait 82 ans. L'imam organisait une ziara annuelle le lendemain de la Tamkharit où beaucoup d'autorités prenaient part. Nous présentons également nos condoléances à sa famille. La presse sénégalaise encore en deuil 5 jours après le rappel à Dieu du président directeur général de Sud Communication Babacar Touré. La journaliste Reine Marie Faye a été rappelée à Dieu ce vendredi 31 juillet. Elle avait 68 ans.
À la retraite depuis plusieurs années, Reine Marie Faye fut téléspeakerine à la RTS, présentatrice à Radio Sénégal, puis Walf et Sud FM. Reine Marie Faye, une dame qui a su marquer son époque en tant que journaliste, l'une des premières journalistes à avoir présenté le journal en Wolof avec un talent extraordinaire, un engagement et une abnégation incontestable. Voici le témoignage fait à ce propos par Abdoulaye Sakou Faye, journaliste et directeur de la radio Trade FM, joint par Marie-Rosalie Ndiaye. Reine Marie, elle a marqué son époque, comme vous le disiez, en tant que journaliste, en tant que téléspeakerine d'abord, parce que c'est la première fonction qu'elle a occupée à la RTS, déjà pendant des années avant même que nous fassions le métier de journaliste. Nous la voyons à la RTS assurer les conditions avec beaucoup de talent, avec beaucoup de trio. Et une autre de ses personnalités, c'est également une personnalité du monde du théâtre, elle a fait des sketchs de théâtre, et je pense d'ailleurs qu'il y en a une qui a fait sa renommée. Reine, c'était une dame avec des visages très très différents, des facettes, un talent assez varié, passant de téléspeakerine à actrice de théâtre, à présentatrice des journaux en Wolof, parce que à Sud FM, nous avons vécu pendant quelques années, ça a été sa spécialité, elle a révolutionné la présentation des journaux en Wolof, au moment où les radios privées ont commencé à faire leur apparition sur le paysage médiatique. Elle avait un talent extraordinaire et c'est quelque chose qui nous avait tous surpris, le talent de Reine Marie Faye à présenter le journal en Wolof avec des termes que nous n'avions jamais entendus et dont nous venions de savoir la signification en Wolof. Par exemple, je me souviens très bien du jour où elle a commencé à parler de Takeber pour dire les policiers, c'était la première fois que j'entendais ce terme, et d'autres expressions dont elle se servait pour expliquer les faits d'actualité. Je voyais en elle beaucoup d'engagement, beaucoup d'abnégation à transcrire les faits, à les dire exactement, à poser les problèmes pour ne pas se tromper dans les expressions qu'elle utilise. C'était une femme extraordinaire de talent. C'est une lourde carte pour toute la famille de la presse et je présente mes sincères condoléances à sa famille et surtout à son fils aîné avec qui également on peut chez moi. C'était Abdoulaye Sakou Faye, journaliste, directeur de la radio Trade FM, qui apportait un témoignage suite au rappel à Dieu de Reine Marie Faye, décédée donc hier à l'âge de 68 ans. Ce 31 juillet, c'était aussi la célébration de l'Aïd el-Kébir, encore appelé Tabaski. À cette occasion, la prière a été une tribune pour le guide religieux Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi de rappeler au chef de l'État et ses promesses qui tardent à se matérialiser dans sa localité. Pas de route, pas de structure sanitaire digne de ce nom sont entre autres des difficultés notées à Darou Salam, Kamadou, Keur Madiop Serer, c'est dans le département de Mbacké. Nous écoutons Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi de Kamadou Keur Madiop Serer au micro de Birame Ndiaye. Mikam Diom. Néna mom da jombantek. Lay ka ga erm. Wax lam gisul. Son président Macky Sall. Kon néna président Macky Sall. Monsieur le Président, je tiens à vous saluer et à vous rappeler la discussion qu'on a eue à Darou Salam Kamadou Keur Madiop Serer concernant la situation de la localité. La route est impraticable, nous n'avons pas de structure sanitaire digne de son nom, entre autres difficultés, et que vous nous avez promis d'y apporter des solutions le plus rapidement possible. Jusqu'à présent, nous attendons et que cette situation perdure. C'est pour cela que je tiens à vous rappeler vos promesses, surtout la discussion qu'on a eue en tête-à-tête dernièrement. Donc c'était juste pour vous rappeler cette situation et que la population en souffre énormément. Je vous rappelle cette situation parce que si cela ne dépendait qu'à moi seul, on n'en parlera plus. Mais c'est pour le bien-être de la population que je tiens à vous rappeler cette situation qui a trop duré et que nous espérons que vous allez apporter des solutions idoines.
C'était donc Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi de Kamadou Keur Madiop Séréer, c'est à Mbacké. Autre discours, c'est celui du chef de l'État, Macky Sall. Dans son message a invité les jeunes à respecter les gestes barrières pour protéger les personnes âgées contre la Covid-19. Le président Sall regrette la perte en vie humaine causée par la pandémie et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore sous traitement. Nous écoutons le président Macky Sall. Je présente mes vœux à l'ensemble de nos compatriotes d'ici et de la diaspora, mais également à la Oumma islamique toute entière. Je prie pour le repos de l'âme de nos disparus et surtout souhaite un prompt rétablissement à nos malades qui sont dans les établissements de santé ou dans les domiciles. Je voudrais dire que c'est aussi l'occasion de remercier le corps médical qui, dans ce contexte particulier, n'a jamais cessé d'être au chevet des malades. Je formule des vœux de bonne tabaski aux chefs religieux, aux khalifes généraux, à l'ensemble des Sénégalais dans ce contexte. Je voudrais surtout donner un message, puisque ce tabaski, je la vis pleinement dans le cadre du coronavirus. Et je voudrais encore une fois insister et particulièrement m'adresser aux jeunes. Parce que comme nous le constatons ces dernières semaines, le nombre de victimes a augmenté sensiblement. Et si vous regardez, ceux qui ont été les plus touchés ont été les personnes âgées. Par conséquent, la jeunesse a un rôle déterminant, un rôle essentiel dans cela. Parce qu'elle peut penser qu'elle est tout à fait protégée contre la maladie, ce qui n'est pas d'ailleurs prouvé. Mais elle doit protéger les parents qui sont à la maison, elle doit protéger les personnes âgées qui sont à la maison. Donc, il faut absolument le respect des gestes barrières. Mais la seule solution qui peut aider à freiner la propagation de la maladie, c'est le respect des gestes barrières. C'est surtout et principalement le port correct du masque. C'est aussi la distanciation physique. Si nous le faisons partout dans nos domiciles, dans les lieux de travail et dans la rue, nous pourrons véritablement arrêter la propagation du virus et protéger les vies que nous sommes en train de regretter aujourd'hui. Nous sommes en train de regretter la perte de plusieurs concitoyens, la perte de plusieurs personnes dans le monde. On a dépassé, vous l'avez vu, plus de 500 à 600 000 morts. C'est tout à fait inédit. Le président Macky Sall qui a adressé un discours à la nation hier lors de la célébration de la Tabaski à Touba également. Le khalife général des Mourides a prié à la grande mosquée de Touba, une prière dirigée par Serigne Fallou Mbacké ibn Serigne Abdou Khadr. Serigne Mountakha a servi un discours de 3 minutes pour appeler au repentir. Tout y sait. Allahu Akbar. L'imam Serigne Fallou Mbacké, après la prière des 2 rakas, a prononcé le sermon en arabe devant des fidèles qui ont rempli les lieux dès les premières heures de la matinée. Le khalife général des Mourides, par la suite, a fait une déclaration qui a duré moins de 5 minutes. Serigne Mountakha Mbacké, comme à l'accoutumée, a rendu grâce à Dieu avant de remercier tout un chacun et exhorter les fidèles à respecter les préceptes de l'islam. Le khalife général des Mourides a également appelé à suivre les recommandations du marabout et suivre le droit chemin. Serigne Mountakha s'est dit optimiste et estime qu'il y aura toujours de l'espoir. Il a par ailleurs formulé des prières pour un bon hivernage. A rappelé que les mesures barrières ont été respectées à la grande mosquée de Touba, mais également à Ndindi où la prière a été dirigée par Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké qui dans son sermon est revenu sur le sens de la fête mais aussi sur les qualités du fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba. Touti Sey Mbacké, Sud FM. À Tivaouane, par contre, il n'y a pas eu de prière publique, c'est en raison de la Covid-19. À Ndiassane, par contre, les autorités donnent des recommandations pour le pardon et le repentir. Babacar Sow.
Aïd el-Kabir 2020, la fête du mouton n'a pas été fêtée publiquement à Tivaouane. Coronavirus oblige. Le khalife général des Tidjanes, Serigne Babacar Sy Mansour, a prié chez lui comme il l'a d'ailleurs recommandé pour tous les autres talibés Tidjanes. La communauté mouride, quant à elle, a sacrifié à la tradition au quartier Cheikh Awa Balla Mbacké et au quartier Cheikh Marouba Gueye. Ndiassane, par contre, a prié sous la grande place du Gamou en réfection. Une prière dirigée par l'imam Khatib de la grande mosquée Ahloul Kountiou, l'imam Sidi Oumar Kounta en présence du khalife général des Khadija de Ndiassane, Cheikh Al-Bekay El-Bekay Kounta. Une occasion pour le porte-parole du khalife d'appeler au pardon du prochain, au repentir et à la pratique des préceptes de l'islam. Occasion saisie par Abdourahmane Kounta d'appeler à des prières pour la fin de la pandémie au Sénégal, mais aussi au respect des mesures barrières. À Mbour, l'imam de la grande mosquée Ahmad Faye n'a pas raté les réseaux sociaux. Tivaouane, Babacar Sow pour Sud FM. Nous partons à présent aux États-Unis où les agents fédéraux américains envoyés par Washington vont rester dans la ville de Portland, théâtre de violents affrontements entre forces de l'ordre et manifestants antiracistes jusqu'à ce qu'ils finissent de nettoyer je cite, les anarchistes et agitateurs de la ville, a annoncé donc dans un tweet le président américain Donald Trump. Les agents fédéraux avaient été envoyés à Portland à la suite de nombreuses manifestations, notamment antiracistes, organisées dans cette ville, mais leurs méthodes de maintien de la paix sont vivement critiquées. Aux États-Unis toujours, le président Donald Trump a annoncé hier qu'il allait interdire aux États-Unis le réseau social TikTok, soupçonné par Washington de pouvoir être utilisé par le renseignement chinois. C'est la fin de ce journal. Dans une poignée de secondes, retrouvez Hapsa Eliman Wan pour l'édition en Wolof. Merci de nous avoir suivis. Très bonne journée à toutes et à tous. Sud FM xibaar yi. asalaamaaleykum juróom-ñaari waxtu moo jot ci suñuy studio jotit ci bépp bànkaasu rajo Sud FM nekk si réew mi bisimila leen ci xibaar yi li ci nar a gën a fës nag bokk na ca mbëlëxe nekk ci ab dëj ndax xalif général ba di Serigne Moussa Dia mu wuy ji suñu borom démb. keneen nit koo xam ne wuy ji na suñu borom di journaliste bi di Reine Marie Faye moom moomu le def na liggéey gu am solo ca RTS ca Walfadjri ak it fii ci Sud FM danañ déglu ci ay xibaar ci biir xibaar yi seede ki nga xam ne mooy Abdoulaye Soko Faye liggéey na moom fii ci Sud FM nekk tey jii directeur bu rajo Sud FM. démb nag lañ doon màggal Aïd el-Kabir ñu gën kaa xam ci tabaski ki nga xam ne mooy Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi nag di fàttali njiitu réew mi digge yi nga xam ne moom la amaloon foofu le te daal gisaguñu ko mu jëmmal ko bokk na ci daal ñu defaral leen tali Mamadou Kër Madiop Séeréer Kamadou Kër Madiop Séeréer teg ci it tabaxal leen ay jumtukaay jëmale ci wàllu wér-gu-yaram. ci biir xibaar yi dinañ dellu si baax a baax ci yenn ci ay xutba ak it discours njiitu réew mi te mu fësal lool wàllu mbas mi ak ni ñu koy xeexee dinañ ci toftal wàllu xibaar yi biti réew Papa Abdoulaye Dieye lañ ci àndal moo ne ci xarale gi. Hapsa Eliman Wan. asalaamaaleykum daleen nag jàmm ci xibaar yi balaa may sori dama leen wax déwénati leen baal leen ma ak baal naa leen yàlla ñu yàlla borom bi may ñu teewaat ay at yu bëree bëri mbalaxi nag fi mu toll ni nekk ci ab dëcc li ko waral mooy xalif général ba di Serigne Moussa Dia mu wuy ji suñu borom démb ci bésu tabaski bi ñu ngi yeggee suñuy njàll ci turu rajo Sud FM bi yëpp ci ñi nga xam ne daal mooy njabootu ndem si yàlla si ñu waxit ci beneen génnub àdduna bu imam El Hadj Daouda Camara bu Sandiara moom it démb ci bésu tabaski bi la wuy ji suñu borom ñu fàttali ni moom moomu ndem si yàlla si yaa rax mu da doon amal at bu ne bu ñu tam xaritee ba noppi daal benn ziyaara bu mag boo xam ne daal kilifa yu bëri dañ ci doon teewee. ñu wax ba tey ci wàllu génnub àdduna bu ñu jugee ci kilifa diine yooyu lee di xalif général bu mbëlëxe di Serigne Moussa Dia ak imam El Hadj Daouda
Camara bu Sandiara suñu naataango ba woon di Reine Marie Faye moom it moo wuy ji suñu borom démb ci ajjuma ji ñu fàttali nag moom def na liggéey bu ab solo ca RTS Walfadjri waaye it jot na jaar ci rajo Sud FM muy soxna soo xam ne nag daal liggéeyam ci wàllu rajo umpul kenn rawatina ci wàllu wolof ñu déglu si ci ab seede ki nga xam ne mooy Abdoulaye Sakko Faye ñoom ñaar ñu nekkandoo woon fii ci rajo Sud FM teg kii di directeur bu rajo Trade FM ñu déglu Abdoulaye Sakko Faye ci jokkoom ak soxna Marie Rosalie Ndiaye. ki doon addu ñuy teewlu mooy Abdoulaye Sakko Faye nekkoon journaliste fii ci rajo Sud FM doon indi ay seede ci ndem si yàlla Reine Marie Faye wuy ji suñu borom démb ci bésu tabaski bi moom mi nga xam ne mooy Abdoulaye Sakko Faye nag jamono ji mooy directeur rajo Trade FM démb lañ doon màggal Eid el Kébir di tabaski fépp nag ci réew mi ñi nga xam ne ñooy imam yeeg xalif yi ku nekk daal jot na def ay xutba loolu yëpp ngir delloo si askan wi ci suñu borom ñu wax ba tey ci loolu le ak ki nga xam ne nag mooy kilifa bi di Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi moom nag daal dafa fàttali njiitu réew mi digg yi nga xam ne moom la jotoon a def te daal ba fi mu toll ni daal digg yi daal jëmmaluñu ko foofule ndax amuñu ay tali teg ci lépp lu jëm ci wàllu ay jumtukaay jëmale ci wàllu wér-gu-yaram te mu diggoon leen ko daal gisaguñu ko foofule ci Daaru Salaam Kamadou Kër Madiop Séeréer nekk ci département du Mbacké ñu déglu Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi ci micro Birama Ndiaye. mi ka am jom. nee na moom daa jombanteeg. lay kaaga erm. wax lam gisul. loolu ki ci àndee ma it. nee na liñ ko mayu diit. ka am jombin. nee na loolee de koo jomba wax. kon président Macky Sall. kon nee na président Macky Sall. ñu ngi nanga. nee na mu ngi lay nuyu. ko gouvernement ni fop. ak mboolem gouvernement bi ñoom ñëpp. to àndaa. te nga xam ne. roog de. nee na suñ borom. o tey jég fop. moom lépp. baatu kun fa yakkoon. baatab kun fa yakkoon. te bisong meene. nee na moo lay bu fi nga ne. te sëñ Ismaïla mi. te sëñ Ismaïla mi. wateete. nee na génn ci. kon nag. nee na. moo foon na famille Njaareen. ba nga toogee ak moom ci Njaareen. ke lay daxamoon. nee na lan ko waxoon. mu lay ngoten. nee na mu wax la ko. gaaf lim ci dara. nee na gisagu ci dara. datale de. nee na yoon wi de. def nu wax laan. nee na jublooguñ ci de. hôpital nee na lay doon. nee hôpital bi nga waxoon. dara jublu wax laan. nee na ba léegi dara jubluwuñ ko ci. kon nag président. kon nag nee na président. bugga nga jàmm nu saaxal. nee na boo bëggee jàmm ci dëkk. jàmm nu góor naa ne. ci gouvernement bi ci réew mi. jàmm den. seen jàmm. te buggan jàmm xooxo. te bëgg sa jàmmu bopp. topp tuuti kenn. nee na la nga waxoon digge ko def ko. o garee bu Dar Salaam moom. nee na boo mënta ñëw nang doon ñëwee itam ba Darou Salaam.
hatu fi lay doon nee na la nga digge woon na nga ko def ko fiyaŋande nee na boo ko defee de inchallah nee na kon inchallah ndik saaxre buub lool nee na kon leer réew mi set buy coore wat coow gi gën jàmm def meera jàmm ne fii te président te président Serigne Ismaïla ak foog foox nee na sa mbokka Serigne Ismaïla jubluwee nee na jubluwut pour xëccaa daara di xëcc dara ci yow mi kerooga cooda xam nee na moom li ko yàlla jagleel addoya xam si nee na loolee doy na ko sikkat ba a taalibe ki cooda xamal nee na taalibe yi liñ ko jox rooga cooda amati yàlla jox ko ko addoya xam si nee na loolee doy na ko sikkat ba tooda me nee na lépp loo fi joxe aso bay coo tey me nee na fekk nga ñu joxe ko bu yàgg kon mi ke bugg ma kon nag nee na lim bokk dimbale julit ke donc nee na dimbal julit yi rek ki doon àddu ñuy teewlu mooy Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi bu Kamadou Kër Madiop Séeréer nekk ci département bu Mbacké doon fàttali njiitu réew mi digg yi nga xam ne moom la waxoon da ko fay amal foofu la te ba fi mu toll ni daal jëm lu ñu ko ñu des ak njiitu réew mi di président Macky Sall démb ci message bi mu doon amal dafa gën a waxtaan ak ndaw yi nag ne leen daal nañu fexe ba sàmmonteeg digg yi nga xam ne moom la waa Kër Docteur joxe ngir xeex mbas mi rawati nag fexe ba gën a aar ñi nga xam ne ñooy mag ñi ñu déglu président Macky Sall. di nuyu di ziar kilifa diine yi di si gën a ràññee xalif généraux yi di ñaan yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool suñu kanam te ànd ak wér di ziar waa réew mi yëpp di ziar umma islamique bi yëpp di ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy xew-xewu jamono muy mbas mi te nga xam ne wër na àdduna ba yegg si fii ci Sénégal mbas mi nag ñu ngi siy def suñu kem kattan en tant que gouvernement ci moyens yu bare bare docteur yaa ngi si def seen kem kattan ci seen taxawaay depuis mois de mars ba tey jii te loolu seen taxawaay mosul wàññeeku benn yoon ma profité si pour sant leen gërëm leen ndax tey tabaski la waaye ñoom ñu ngi ci l'hôpital yi ñu ngi ci centre de traitement des épidémies fépp ci biir Sénégal ñu ngi ci Sowétas pour di jàppale ñi nga xam ne tey jii feebar bi laal na leen wala yeneen i feebar kon ñoom gàcce ngaalaama yal na leen yàlla jàppale aussi ci seen liggéey fi ñu toll nag ci mbas mi dafa laaj taxawaay yu bees taxawaay yi gën na ñeel nag ndaw ñi ndax bu dee ndaw ñi jàppoon nañ ne ñoom feebar bi du leen dal te loolu wane nañ ne amul dana dal mag dana dal ndaw dana dal kenn ku ne ku mën ci doon loo xam ne dañ koy noyyi te mënoo ko gis kenn ku nekk mën na la képp kuy noyyi rek feebar boobu mën na la daal ndaw ñi nag li tax may wax mooy bu ñu xoolee fan yi ñu génn li ñu am ci nit yu faatu lu ci bëri si lu jëm ci mbas mi ñu am yenn at yi la maanaam ay mag lañu kon ndaw ñi bu fekkee ne fonk nañu waajur yi fonk ñi nga xam ne ñooy seen i yaay seen i baay seen i maam faw ñu gën a fagaru si lii ñuy wax geste barrière rawatina colum masque goo xam ne aussi dana muur sa bakkan ak sa gémmiñ ndax loolu la ñu soxla muur waaye itam distanciation bi nga xam ne dandoo mètre lu am solo la bu ñu ko defee rek ak di raxas loxo yi dana nekk loo xam ne lu am solo la ci xeex bi nga xam ne moom la ñu xeex te yaakaar naa ne boo ko ñëpp doxalee noonu booleeg li nga xam ne nguur gi mu ngi koy def ak waa Kër Docteur yàlla mën na fi yemale mbir mi kon maa ngi sàkkuwaat si ñëpp continuer bàyyi xel ne jàngoro jàng ci biir réew mi mu ngi ci biir àdduna bi kon nañu continuer di bàyyi xel si ni ñu war a taxawee saa yu nekk suñu génnee fi ñuy liggéeyee fi ñuy waxtaanee ak fépp foo xamante ne ay nit daañu fa dajale ba ci biir kër yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que tant que loolu mënuñ koo maîtriser dinañu def lu ñu mën ci wàllu Kër Docteur lu ñu mën ci wàllu moyen waaye day continuer di law waaye nañu sant yàlla ba tey ndax Sénégal ak Afrique sax ci boppam boo ko xool effort yi ñu def te teeloon a jël ay matukaay tax na ba tey jii mbir mi naam jot nañu fukki junni ci ñu jot feebar bi waaye loolu si diir bi mu am ay réew ay millions ñu ngi ci te ñoo ñu ëpp doole fuuf. ki doon àddu ñuy teewlu mooy président Macky Sall doon waxtaan ak ndaw yi rawatina ñu fexe daal ba jëfe ndigal jëmale ci xeex mbas mi rawatina nag daal gën a aar mag yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi te demuñu fenn ñu mun leen indil wopp bi ba si biir kër gi di jàngoro boobu di Covid 19 lëmbee àdduna bi ak Sénégal ñu wax ba tey ci wàllu tabaski bi ginnaaw discours njiitu réew mi ñu jàll ci beneen bu Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kulli Mouride moom moomu leen nag
démb demoon na fële ca jumaa ja grande mosquée bu Touba julli gi nag ki ko jiite sax mooy Serigne Fallou Mbacké ibn Serigne Abdou Khadr Serigne Mountakha yëkkati na fa ay kàddu donte yu néew la tuuti sëy. Allahu akbar. Allahu akbar. imam Serigne Fallou Mbacké ginnaaw ñaari rakk yi nga xam ni jiite na ko moom def na li nga xam ni moom mooy xutba arab bi ci kanamu mbooloo mi nga xam ni teeloon nañoo ñëw fi nga xam ni moom mooy juma Touba jiñ doon amal julli ji xalif général des mourides bi ñu ca noppee nag moom moo jël kàddu gi ni mu ko doon defee def déclaration waaye bi yoon Serigne Mountakha Mbacké guddalul ndax discours bi matul juróomi simili waaye nag mu nekk lu am solo ndax moom dellu si na sant suñu borom daa di sant mbooloo mi yépp nag ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi ñu gën a fonk li nga xam ni moom mooy suñu diine xalif général des mourides woon na tamit jullit yépp ñu gën a topp li nga xamante ni moom mooy digle yi nga xam ni moom la Serigne Touba def waaye tamit gën a jubal Serigne Mountakha di wax ni moom xelam dal na te it saa su nekk rek dañuy gën di am yaakaar ginnaaw bi nga xamee ni nag gis na ni yu bëri yoo xam ni jotoon na fee jaar nekk suñu ginnaaw moom nag yëkkati na ay ñaan rawatina jëmale ko ci nawet bi nga xam ne ci lañ nekk muy ñaan mu antu ak jàmm ñu fàttali ni lu jëm ci wàllu mesure barrière yi maanaam takk masque sorianto waaye tamit seetal loxo yi loolu respecté nañ ko fi nga xam ni moom mooy jumaayu Touba topp nañ ko tamit fi nga xam ni moom mooy ndindi gi nga xam ni kii di Serigne Ahmadou Rafaay Mbacké moom moo jiite woon julli gi ci kanamu ki nga xam ni moom mooy Serigne Abdou Fatah Mbacké moom tamit amal na li nga xam ni moom mooy xutbaam Serigne Ahmadou Rafaay nag li nga xam ni gën na cee fesal kàddoom jëmale na ko ci li waral feetu tabaski bi nga xam ni moom la ñuy amal waaye tamit fàttali waat na askan bi kan moo nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni moom moo sos yoonu murit tuuti sëy Mbacké Sud FM. jërëjëf tuuti sëy dañuy jógee ci Mbacké nga xam ne yéen a ngi teewlu ci 94.1 jàll ci Thiès ngeen ñuy déglu foofule ci 102.2 ñu wax ba tey ci wàllu tabaski bi bu ca Tiwaawoon nag jotuñu amal daal julli gi ci mbooloo Ndiassane nag moom dafa fexe daal ba gën a soññ foofule ca Ndiassane kilifa yi gën a soññ askan wi ngir ñu baalante. Babacar Sow. Aïd el Kabir 2020 di feetu tabaski Tiwaawoon ku ci nekk fa nga nekk nga julee di loo xam ni lu nemeeku nañ ko ci xalif bi Serigne Babacar Sy Mansour julee këram ni mu ko digale ñi nga xamee ni itam ñoo di taalibe tijaan yi communauté mouride ñoom ca Tiwaawoon daal dinañu julli ca quartier Cheikh Awa Balla Mbacké ak quartier Cheikh Marouba Gueye Ndiassane ñoom daal nañu julli place bu mag bi nga xamee ni fa la ñuy faral di gàmmoo di julli goo xam ni ki ko jiite mooy imam ratib jumaa ju mag ji ahlul kuntiyu imam Sidi Omar Kunta ci teewaayu xalif général des Khadriya de Ndiassane Cheikh Albekaay Kunta loole tax na sax bi yore kàdduk njabootu ahlul kunti yu di ñaan ñu jéggalante balonte ak waaye tamit fexe ba jëfe li nga xam ni moom la lislaam santaane loole tax na sax ba Pape Abdourahmane Kunta di woote ñu dellu ci yàlla ñaan itam li nga xamee ni mooy feebaru mbas mi daal di dellu fa mu jóge woon waaye itam rawatina respecté li nga xamee ni moo di mesure barrière yi ca Mbuur foofee imam Amath Faye bi nekk ci bopp jumaa ju mag ji daal dina ngañ bu baax a baax li nga xamee ni noonu la réseaux sociaux yi nekkee Tivaouane Babacar Sow dañ ca jokk ak yéen pour Sud FM. jërëjëf Babacar Sow dañuy bawoo ca Tivaouane ak Ndiassane ñëw ci Thiès capitalu benn dëkk ñaari gaar foofu nag dañuy dem ci grande mosquée bu Moussante foofu nag imam ba di Tafsir Babacar Diouf dellu si na ci jafe-jafe yi nga xam ne moo rëmbëri bi fi mu toll nii rawatina ci wàllu ger gi ak it coowal suuf yi nga xam ne moom la ñu gën a nemmeeku Babacar Ndaw. ponk ihsaan wala rafetal moom la imam Tafsir Babacar Ndiour bu juma Moussante tànn ginnaaw julli ñaari purak di tabaski jàpp na ne tey ji rafetal boobu jafe na ci Sénégal ne safaan ba la ñu faral di gis misaal bi mu jàpp nag lii di injustice rawatina misaalu coow suuf. ñooy joxe ay milliers de mètres carrés ou bien des hectares foo xam ne fi dëkkuwaay dafa jafe fa nit ñi lool ñuy xat-xatloo mbaa sax amuñu fu ñu dëkk nga jox kenn. Tafsir Babacar Ndiour yamu si tey ji nee na tolluwaayu réew mi ñi nga xamante ne dañ leen dénk moomeelu askan bi ñu aakimoo ko. lu neex waay def Sénégal moom te xaalis rek a tax ak wax ba jàll rek au point que nous avons poussé la cupidité la duperie la perfidie le vol l'injustice l'insouciance l'indiscipline l'impunité la corruption à un niveau jamais égalé au point que
Chacun fait ce qu'il veut, fait n'importe quoi d'illicite et personne ne dit rien. Malgré les rapports de l'IGE, de l'OFNAC, de la Cour des comptes CREI, mais c'est ça qui pose problème. Imam Babacar Ndiour di si yokk ne tey jii ruslu na ab kilifa wala ministre di am ay milliards ban lay laaj déclaration de patrimoine. nag léegi ñi jubatuñu ba kenn ñi mewul a teg li nga xam ni moom lañ la dégg nga teg ko ci yoon ñu ne la kon wone li nga am balaa ngaa génne boo génne woon li nga am ñu xam loo fi jël ak loo fi jël mais gàcce passé wu ko boo joxee déclaration patrimoine génn fi ay milliards benn ministre sañu fay génne ay milliards bu boobaa CREI door a dem ndax ministre du milliardaire su fekkee loolu rek la milliard bu ko bëgg da ngay dem liggéey dans le privé. tey jii neen àll bi ak garab yi nañ ko gën a sàmm waaye te xam ne réew dafa war di dund Imam Tafsir Babacar Ndiour ñëw na si leneen li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu l'hôpital yi ne na tey jii groupe Sénégal war na leen gën a dooleel waaye jamono nawet bi ñu nekk si buru bi nga xamante ne dafay faat lu bare si àdduna bi ne kilifa yi gënaat sàmmonteeg li nga xamante ne moo leen war ñu xam ne mbas mi lu nekk la waaye it feebar bi mi ngi fi di fàttali sax fi nga xamante ne mooy jumaa musante sàmmonte nañu ak digle way kër docteur Idrissa Seck ak kilifa yi nga xamante ne ñoom ñooy autorité administrative yi kenn gisu leen niki ñu ko nemmeeku woon ci korité bi ñu génn Babacar Ndaw Thiès Sud FM. xibaaru bitim réew. xibaar yi biti réew yi dañu koy door fële ca États-Unis ñi nga xam ne ay agents fédéraux lañ na nga xam ne daal nguur gee leen yónnee woon ci dëkk bi di Portland te nga xam ne daal dañ fa nemmeeku ne ay jàmmarloo yu bëri yu am ci diggante takk der yeeg manifesté yi jëmale ci wàll boo diggante si biir xeet daal ñooñu le dootu duñ fa jugee léegi li ko waral nag daal mooy président Donald Trump moo ko jaarale ci xaralu yees yi maanaam ci benn tweet di message jaarale ko ci xaralu yees yi nee na ñooñu le danañu fa des ndax dañoo nemmeeku ne daal yooyu le manifester bëri na fa lool te it daal leneen lu am mooy yooyu agents fédéraux yi nga xam ne moom la nguur gi yónni ci Portland foofu le daal seeni doxalin neexul ña fa dëkkee ñu des ba tey ci États-Unis ak président bo di Donald Trump moom nag démb ci àjjuma ji la xamal ne daal dana tere li nga xam ne mooy TikTok te ñu bëri di ko jëfandikoo ci wàllu WhatsApp beeg li ñu xeetoo nee na daal li ko waral waa Washington dañu ne daal dañoo ragal ne chinois yi fa lañ bëgg a jaare ngir am yenn ci ay xibaar jëmale ci États-Unis ci Turquie nag démb daal ñaawlu nañu bu baax a baax taxawaayu Émirats arabes unis ci Libye nee nañu daal faaw ñu lijjante kook moom ñu jeexale kook premier ministre bu Irak di Moustapha Al Kazimi moom nag démb ci àjjuma ji la xamal ne daal élection législative yi nga xam ne mooy tabb député yi danañu ko amal ci ni mu gën a gaawee ci juin atum 2021 ci jamono joo xam ne nag fi mu toll ni daal kaas yeeg daal yëngu-yëngali jëmale ci askan wi fës na fa lool lii lañ leen indiloon ci wàllu xibaar ci pàcc bu njëkk bi ci rajo Sud FM ñu sant leen gërëm leen ci déglu bi sant Pape Abdoulaye Dieye bi ne woon ci xarala bi bu fanweeri simili tegee ci juróom-ñaari waxtu maanaam fi lekk fukki simili aji Fatou Bari soxna aji Fatou Bari dina fi teewaat ngir dëgtal leen xibaar yi ci ñaareelu pàcc bi jàmm ak jàmm. Sud FM, l'info, c'est ici. Sud Matin. Adji Fatou Bari. Madame, Monsieur, bonjour. Le khalife général de Mbelekhe, Serigne Moussa Dia, rappelé à Dieu ce vendredi 31 juillet 2020 à l'âge de 96 ans. Serigne Moussa Dia a été qualifié de très humble et très effacé et était alité depuis plusieurs années. Nous présentons donc nos condoléances à la famille de Daouda Dia de Mbelekhe. Autre décès, c'est celui de l'imam El Hadj Daouda Camara de Sandiara à l'âge de 82 ans. Il est donc rappelé à Dieu hier, ce vendredi 31 juillet 2020. L'imam organisait une ziara annuelle le lendemain de la Tamkharit où beaucoup d'autorités prenaient part. Donc toutes nos condoléances également à sa famille. La presse sénégalaise encore en deuil 5 jours après le rappel à Dieu du président directeur général de Sud Communication Babacar Touré. La journaliste Reine Marie Faye a été rappelée à Dieu hier à l'âge de 68 ans à la retraite depuis plusieurs années. Reine Marie Faye fut téléspeakerine à la RTS, présentatrice à Radio Sénégal et à Walf puis à Sud FM.
Reine Marie Faye, une dame qui a su marquer son époque en tant que journaliste, l'une des premières journalistes à avoir présenté le journal en wolof avec un talent extraordinaire, un engagement et une abnégation incontestable. Ce sont donc les propos de Abdoulaye Sakou Faye, journaliste directeur de la radio Trade FM. Il témoigne au micro de Marie-Rosalie Ndiaye. Reine Marie, elle a marqué son époque, comme vous le disiez, en tant que journaliste, en tant que téléspeakerine d'abord, parce que c'est la première fonction. Elle a été à la RTS, elle a connu déjà pendant des années avant même que nous en fassions le métier de journaliste. Nous la voyons à la RTS assurer les conditions avec beaucoup de talent, avec beaucoup de brio. Et une autre de ses personnalités, spécialement une personnalité du monde du théâtre, elle a fait des sketchs de théâtre, et je pense d'ailleurs qu'il y en a eu qui a fait sa renommée. Reine, c'était une dame avec des visages très très différents, des facettes, un talent assez varié, passant de téléspeakerine à artiste de théâtre, à présentatrice des journaux en wolof, parce que à Sud FM, nous avons vécu pendant quelques années, ça a été sa spécialité, elle a révolutionné la présentation des journaux en wolof, au moment où les radios privées ont commencé à faire leur apparition sur le paysage médiatique. Elle avait un talent extraordinaire et c'est quelque chose qui nous avait tous surpris, le talent de Reine Marie Faye à présenter le journal en wolof avec des termes que nous n'avions jamais entendus et dont nous venions de savoir la signification en wolof. Par exemple, je me souviens très bien du jour où elle a commencé à parler de Takeder pour dire les policiers, c'était la première fois que j'entendais ce terme, et d'autres expressions dont elle se servait pour expliquer les faits d'actualité. Et je voyais en elle beaucoup d'engagement, beaucoup d'abnégation à transcrire les faits, à les dire exactement, à poser les problèmes pour ne pas se tromper dans les expressions qu'elle utilisait. C'était une femme extraordinaire de talent. C'est une lourde carte pour toute la famille de la presse et je présente mes sincères condoléances à sa famille et surtout à son fils Abdoulaye avec qui également on fait chez moi. C'était Abdoulaye Sakou Faye, journaliste, directeur de la radio Trade FM, qui a apporté un témoignage suite au rappel à Dieu de Reine Marie Faye, qui, je le rappelle, est décédée donc hier à l'âge de 68 ans. Ce vendredi, c'était aussi la célébration de la Tabaski 2020 à la grande mosquée Moussanté de Thiès. Les tares du régime avec le foncier et la corruption encore passées en revue par l'imam Tafsir Babacar Ndiour qui a apporté son sermon sur les bienfaisances. À Thiès, les autorités locales n'ont pas fait le déplacement, ce qui n'a pas empêché l'imam de de formuler des prières dans un contexte de Covid avec le respect strict des mesures barrières. Babacar Ndao. En choisissant le thème d'Ihsan ou la bienfaisance, l'imam de la grande mosquée Moussanté de Thiès se veut formel. Le mal du Sénégal, c'est l'injustice. Une pandémie pire que le coronavirus, dira Tafsir Babacar Ndiour, qui s'en prend aux délinquants fonciers. Milliers de mètres carrés ou bien des hectares foo xam ne fii dëkkuwaay dafa jafe fa nit ñi lool ñuy xat-xatloo mbaa sax amuñu fu ñu dëkk nga jox kenn. La terre appartient à ceux qui la travaillent, ajoutera-t-il. lu dul yor sa xaalis ak i këyit mu mel ni rek réew mu ndaw nii 197 000 kilomètres carrés mu mel ni dañ ko bëgg a séddoo rek ku nekk dem sa yoon kii 500 hectares kii 1000 hectares kii 10 000 hectares ba ci waa bitim réew sax te kat dañ ko fay gaare rek xamoo mais la terre appartient à ceux qui la travaillent. La percée de la corruption au Sénégal, un autre sujet abordé au cours du sermon de l'imam Ndiour qui regrette le manque de suivi dans les rapports sur la gestion des deniers publics. lu neex waay def Sénégal moom te xaalis rek tax ak wax ba jàll rek au point que nous avons poussé la cupidité, la duperie, la perfidie, le vol, l'injustice, l'insouciance, l'indiscipline, l'impunité, la corruption à un niveau jamais égalé au point que chacun fait ce qu'il veut, fait n'importe quoi d'illicite et personne ne dit rien. Malgré les rapports de l'IGE, de l'OFNAC, de la Cour des comptes créés. Mais c'est ça qui pose problème. La dégradation des valeurs, allusion faite à la banalisation de l'insulte, faute d'arguments, l'encombrement des espaces publics, surtout à Thiès, la protection de l'environnement, autant de sujets rappelés par l'imam Ndiour qui invite l'État au relèvement des plateaux techniques dans les hôpitaux, mais surtout aux musulmans de se conformer aux recommandations de leur Seigneur
gouverneur a signalé que les autorités locales, tout comme le président du conseil départemental de Thiès, Idrissa Seck, n'ont pas fait le déplacement. Covid-19 oblige. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM. L'imam de la mosquée de Boukout à Ziguinchor, lui, parle de crise des valeurs jusqu'au sommet de l'État. Imam Thierno Aliou Sow a tiré à boulet rouge sur les autorités locales de la région qui, selon lui, souffrent d'un mal qui a pour nom le non-respect de la parole donnée. Imam Thierno Aliou Sow, que nous écoutons au micro de Ignace Ndeye. Oui, parce que vous savez ce qui arrive maintenant, même au sommet de l'État, sur le domaine de la politique, tu vois ce qui arrive. Avant, on ne connaissait pas ça. Un ministre était respectable. Et des DG, mais maintenant, un ministre, c'est zéro. Parce qu'ils disent n'importe quoi. On les a confié le pays. Dieu a donné ça au président de la République, qui est quelqu'un d'exemplaire. Mais les gens qui sont avec lui ne l'ont pas aidé dans sa mission, pour donner de bons exemples. Mais des gens qui sont au sommet de l'État, on leur a donné de bons salaires, des voitures et tout. En revanche, ils se mettent là à comploter entre eux, à chamailler entre eux, à s'insulter entre eux. C'est dommage. Des dérapages partout dans l'État, au sommet. Oh, ça a commencé même au palais. Donc c'est regrettable. Donc ces collaborateurs, c'est eux, ils n'ont pas aidé le président. C'est un véritable problème au sommet. Le président, il faut qu'il cherche solution sur ça. Il faut qu'il cherche solution sur ça. Et aussi, il faut qu'il rappelle aussi à ces gens qui sont dans les régions, ces représentants qui sont dans les régions, de donner le maximum de respect, parce que dans chaque région, il y a des fondamentaux. Ici, il y a des familles religieuses, des gens à qui leur grand-père ou leur papa n'ont pas dormi des nuits et des nuits à prier pour cette région. Et eux, ils sont venus ici pour être des ministres et quoi est passé. S'ils viennent, il faut que le maire, il faut qu'il respecte les gens qui sont ici. Ceux qu'ils ont trouvés sur place, il faut qu'ils leur donnent le respect. Parce qu'une autorité locale, il doit être un homme de parole. Il ne doit pas te dire des choses et le lendemain, ça change. Et bon, c'est n'importe quoi ici. Que s'il donne même l'élection de la mairie, s'il donne ça à quelqu'un, il faut qu'il voit d'abord, il faut bien regarder à qui il doit élire pour qu'il dirige la mairie. Parce qu'il donnait ça à un homme de parole, à un homme respectueux, un homme exemplaire et un homme aussi qui réside à Ziguinchor, qui savent le problème des populations et qui réside à Ziguinchor. C'est ça. Pour vous, il y a problème? Ici, oui, il y a problème. Il y a crise, profonde crise entre les autorités et les administrés. Vous venez d'entendre Imam Thierno Aliou Sow. Il est l'imam de la grande mosquée de Boukout à Ziguinchor. La prière de l'Aïd el-Kébir a été aussi une tribune pour le guide religieux Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi de rappeler au chef de l'État ses promesses qui tardent à se matérialiser dans la localité. Pas de route, pas de structure sanitaire digne de ce nom sont entre autres les difficultés notées à Darou Salam, Kamadou, Keur Madiop Séréer, c'est dans le département de Mbacké. Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi de Kamadou, Keur Madiop Séréer que nous écoutons avec Birama Ndiaye. nee na moom daa jombanteeg wax lam gisul son président Macky Sall. kon nee na président Macky Sall. Monsieur le Président, je tiens à vous saluer et à vous rappeler la discussion qu'on a eue à Darou Salam, Kamadou, Keur Madiop Séréer concernant la situation de la localité. La route est impraticable, nous n'avons pas de structure sanitaire digne de son nom, entre autres difficultés, et que vous nous avez promis d'y apporter des solutions le plus rapidement possible. Jusqu'à présent, nous attendons et que cette situation perdure. C'est pour cela que je tiens à vous rappeler vos promesses, surtout la discussion qu'on a eue en tête-à-tête dernièrement. Donc c'était juste pour vous rappeler cette situation et que la population en souffre énormément. Je vous rappelle cette situation parce que si cela ne dépendait qu'à moi seul, on n'en parlera plus. Mais c'est pour le bien-être de la population que je tiens à vous rappeler cette situation qui a trop duré et que nous espérons que vous allez apporter des solutions idoines.
Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi, il est donc le guide religieux de Kamadou Keur Madiop Séréer, c'est dans le département de Mbacké. À la grande mosquée de Serigne Abbas Sall de Saint-Louis, l'imam ratib Serigne Abdallah Sall a invité les fidèles musulmans et les autorités étatiques à cultiver le respect mutuel et le pardon. Il a aussi appelé tout le peuple sénégalais au respect strict des mesures barrières pour barrer la route à la Covid-19. L'imam a également formulé des prières pour le repos de l'âme du regretté Babacar Touré, président directeur général du groupe Sud Communication, Yves Tendeng. C'est par ces mots que l'imam Serigne Abdallah Sall, qui a dirigé la prière à la grande mosquée Serigne Abbas Sall, a entamé son sermon en se réjouissant de l'unité notée cette année dans la célébration de l'Aïd el-Kébir ou fête de la Tabaski. Premier point bi ñu jëkk a wax mooy àndandoo gi ñu àndandoo julli. Comme vient de le dire son éminence Serigne Abdallah Sall ibn Serigne Abbas Sall, qui remercie Dieu encore une fois que toute la communauté musulmane ait prié le même jour de la Tabaski, de l'Aïd el-Kébir. À travers son porte-parole Mohamedou Alioune Bey, l'imam a également invité les fidèles musulmans et au-delà même les autorités étatiques au culte du pardon. Le respect mutuel et le pardon, il va même un peu plus loin que ça. Il demande aux autorités, au président de la République de pardonner. Également, en ce contexte marqué par la pandémie de la Covid-19, les Sénégalais sont invités à la prière et au respect strict des mesures souvent édictées par les autorités sanitaires. Nous avons vu des présidents, de grands responsables qui ont tous les moyens tomber malades à cause de cette maladie, de cette pandémie. Donc, avant tout, nous les musulmans, nous devons toujours nous remettre à Dieu, parce que c'est Dieu, en réalité, qui est le protecteur suprême. En dehors de cela, que nous continuons quand même à maintenir ces mesures prophylactiques, la distanciation sociale, se laver les mains, porter les masques, quand même pour ne pas que cette maladie continue à sévir dans le Sénégal. Cependant, l'imam a regretté le comportement de certaines autorités politiques qui sont souvent inaccessibles après leur investiture. Ils doivent avoir le pouvoir d'écoute, mais il faut la sourde oreille à tout le monde. Ça, quand même, c'est quelque chose de déplorable. Il a toutefois formulé des prières pour la fin de la Covid-19 dans le monde, mais aussi pour le repos de l'âme du regretté Babacar Touré, président fondateur du groupe Sud Communication. Un grand journaliste, un exemple de la presse, un exemple de probité, un exemple de leader que le président vient ici, il prie pour le repos éternel de son âme. Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM. Après Saint-Louis, direction Touba, où le khalife général des Mourides a prié à la grande mosquée, une prière dirigée par Serigne Fallou Mbacké, Ibn Serigne Abdou Khadr. Serigne Mountakha, le khalife général des Mourides, a adressé un discours de 3 minutes pour appeler au repentir. Tout ici. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. L'imam Serigne Fallou Mbacké, après la prière des 2 rak'as, a prononcé le sermon en arabe devant des fidèles qui ont rempli les lieux dès les premières heures de la matinée. Le khalife général des Mourides, par la suite, a fait une déclaration qui a duré moins de 5 minutes. Serigne Mountakha Mbacké, comme à l'accoutumée, a rendu grâce à Dieu avant de remercier tout un chacun et exhorter les fidèles à respecter les préceptes de l'islam. Le khalife général des Mourides a également appelé à suivre les recommandations du marabout et suivre le droit chemin. Serigne Mountakha s'est dit optimiste et estime qu'il y aura toujours de l'espoir. Il a par ailleurs formulé des prières pour un bon hivernage. A rappelé que les mesures barrières ont été respectées à la grande mosquée de Touba, mais également à Ndindi, où la prière a été dirigée par Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké, qui dans son sermon est revenu sur le sens de la fête, mais aussi sur les qualités du fondateur du mouridisme, Cheikh Ahmadou Bamba. Touti Sey Mbacké, Sud FM. En raison de la Covid-19, Tivaouane n'a pas prié publiquement hier. Par contre, à Ndiassane, les autorités religieuses donnent des recommandations pour le pardon et le repentir. Babacar Sow. Aïd el-Kébir 2020, la fête du mouton n'a pas été fêtée publiquement à Tivaouane. Coronavirus oblige. Le khalife général des Tidjanes, Serigne Babacar Sy Mansour, a prié chez lui comme il l'a d'ailleurs recommandé pour tous les autres talibés Tidjanes. La communauté mouride, quant à elle, a sacrifié à la tradition au quartier Cheikh Awa Balla Mbacké, au quartier Cheikh Marouba Gueye. Ndiassane, par contre, a prié sous la grande place du Gamou en réfection. Une prière dirigée par l'imam ratib de la grande mosquée Ahloul Kountiou, l'imam
Sidi Oumar Kounta en présence du khalife général des Khadija de Ndiassane, Cheikh El Bekkay Kounta. Une occasion pour le porte-parole du khalife d'appeler au pardon du prochain, au repentir et à la pratique des préceptes de l'islam. Occasion saisie par Abdourahmane Kounta d'appeler à des prières pour la fin de la pandémie au Sénégal, mais aussi au respect des mesures barrières. À Mbour, l'imam de la grande mosquée Ahmad Faye n'a pas raté les réseaux sociaux. Tivaouane, Babacar Sow pour Sud FM. Le chef de l'État, Macky Sall, dans son message, a invité les jeunes à respecter les gestes barrières pour protéger les personnes âgées contre la Covid-19. Le président Sall regrette les pertes en vie humaines causées par la maladie et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore sous traitement. Nous écoutons le président Macky Sall. Je présente mes vœux à l'ensemble de nos compatriotes d'ici et de la diaspora, mais également à la Oumma islamique toute entière. Je prie pour le repos de l'âme de nos disparus et surtout souhaite un prompt rétablissement à nos malades qui sont dans les établissements de santé ou dans les domiciles. Je voudrais dire que c'est aussi l'occasion de remercier le corps médical qui, dans ce contexte particulier, n'a jamais cessé d'être au chevet des malades. Je formule des vœux de bonne tabaski aux chefs religieux, aux khalifes généraux, à l'ensemble des Sénégalais dans ce contexte. Je voudrais surtout donner un message, puisque ce tabaski, je la vis pleinement dans le cadre du coronavirus. Et je voudrais encore une fois insister et particulièrement m'adresser aux jeunes. Parce que comme nous le constatons ces dernières semaines, le nombre de victimes a augmenté sensiblement. Et si vous regardez, ceux qui ont été les plus touchés ont été les personnes âgées. Par conséquent, la jeunesse a un rôle déterminant, un rôle essentiel dans cela. Parce qu'elle peut penser qu'elle est tout à fait protégée contre la maladie, ce qui n'est pas d'ailleurs prouvé. Mais elle doit protéger les parents qui sont à la maison, elle doit protéger les personnes âgées qui sont à la maison. Donc, il faut absolument le respect des gestes barrières. Mais la seule solution qui peut aider à freiner la propagation de la maladie, c'est le respect des gestes barrières. C'est surtout et principalement le port correct du masque. C'est aussi la distanciation physique. Si nous le faisons partout dans nos domiciles, dans les lieux de travail et dans la rue, nous pourrons véritablement arrêter la propagation du virus et protéger les vies que nous sommes en train de regretter aujourd'hui. Nous sommes en train de regretter la perte de plusieurs concitoyens, et la perte de plusieurs personnes dans le monde. On a dépassé, vous l'avez vu, plus de 500 à 600 000 morts. C'est tout à fait inédit. Adji Fatou Bari. À 7h passées de 50 minutes, c'est la fin de ce journal. À 8h, retrouvez Hapsa Eliman Wan pour l'édition en Wolof. Merci à Pape Abdoulaye Dieye qui a assuré la partie technique. Merci de nous avoir suivis. Très bonne journée à toutes et à tous. Faire de chaque Sénégalais, où qu'il se trouve au Sénégal, un auditeur privilégié de notre réseau. Notre philosophie, nous rapprocher de vous. Sud FM, chez vous, à tout instant. Hapsa Eliman Wan. asalaamaaleykum juróom-ñetti waxtu moo jot ci suñuy studio jotit ci bépp bànkaasu rajo Sud FM yi ne ci biir diwaani bisimila leen ci ñaareelu pàcc xibaar yi ci suba si ñu ànd seek Pape Abdoulaye Dieye dañu koy door fële ca mbëllëxee ñu nekk ci ab dëj ndax xalif général ba di Serigne Moussa Dia moo wuy ji suñu borom démb ci àjjuma ji moom nag daal koo xam ne ku ràññeeku la woon daal moom leen nga xam ne daal moo teewaloon njabootu Daoud Dia bu ñu jugee ci mbëlëxe ñu jàll it ci beneen tiis fële ca Sandiara imam ba di El Hadji Daoud Camara moom it moo wujji suñu borom démb ci àjjuma ji ñu fàttali moom nag saa ñu tam xaritoon ba noppi daal da doon amal benn ziyaara bu am solo foofu le te ay kilifa yu bëri doon ko teewee fi mu toll nii nag juróom benn fan ginnaaw ni président directeur général bu groupe Sud Communication di ndem si yàlla Babacar Touré wuy ji suñu borom keneen it bokk
bokkoon ci presse bu Sénégal di soxna Reine Marie Faye moom it moo wuy ji suñu borom démb ci àjjuma ji moom nag nekkoon à la traité moom moomu li di Reine Marie Faye ku ràññeeku la woon ndax jot na jaar ci rajo Sud FM jaar ci Walfadjri ak RTS bokk na it ci soxna yi nga xam ne wala boog ñi nga xam ne ñoo njëkk amal journal ñu amale ko ci kàllaamay wolof ñu déglu ci ay seede ki nga xam ne ñoom ñoo nekkandoo woon ci rajo Sud FM di Abdoulaye Sakou Faye nekk jamono yi directeur bu rajo Trade FM ñu déglu ko ci jokkoom ak soxna Marie Rosalie Ndiaye. Abdoulaye Sakou Faye la woon di directeur bu rajo Trade FM doon dellu si ci jaar-jaaru ki nga xam ne mooy Reine Marie Faye nekkoon ab journaliste jaar ci rajo yu bëri bu ci mel ne Sud FM fii ñuy àddoo bu ñu ci jógee nag ñu fàttale moomu lee di Reine Marie Faye nag mi ngi wuy ji suñu borom ci bésub tabaski bii di démb ci loolu sax la ñuy wax rawatina xutba yi nga xam ne moom la ñuy jot am ci yenn ci ay grande mosquée ñu doore kook ci grande mosquée bu Moussante bu Thiès foofu nag imam ba di Tafsir Babacar Diouf dellu si na bu baax a baax ci wàllu coowal suuf Babacar Ndaw ponk ihsaan wala rafetal moom la imam Tafsir Babacar Ndiour bu juma Moussante tànn ginnaaw julli ñaari purak di tabaski jàpp na ne tey ji rafetal boobu jafe na ci Sénégal ne safaan ba la ñu faral di gis misaal bi mu jàpp nag lii di injustice rawatina misaalu coow suuf ñooy joxe ay milliers de mètres carrés ou bien des hectares foo xam ne fi dëkkuwaay dafa jafe fa nit ñi lool ñuy xat-xatloo mbaa sax amuñu fu ñu dëkk nga jox kenn. Tafsir Babacar Ndiour yamu si tey jii nee na tolluwaayu réew mi ñi nga xamante ne dañ leen dénk moomeelu askan bi ñu aakimoo ko. lu neex waay def Sénégal moom te xaalis rek a tax ak wax ba jàll rek au point que nous avons poussé la cupidité la duperie la perfidie le vol l'injustice l'insouciance l'indiscipline l'impunité la corruption à un niveau jamais égalé au point que chacun fait ce qu'il veut fait n'importe quoi d'illicite et personne ne dit rien malgré les rapports de l'IGE de l'OFNAC de la Cour des comptes CREI mais c'est ça qui pose problème. Imam Babacar Ndiour di si yokk ne tey jii ruslu na ab kilifa wala ministre di am ay milliards ban lay laaj déclaration de patrimoine. nag léegi ñi jubatuñu ba kenn ñi mewul a teg li nga xam ne moom lañ la dégg nga teg ko ci yoon ñu ne la kon wonee li nga am balaa ngaa génne boo génnee woon li nga am ñu xam loo fi jël ak loo fi jël mais gàcce passé wu ko boo joxee déclaration patrimoine génn fi ay milliards benn ministre sañu fay génne ay milliards bu boobaa CREI yi nga war a dem ndax ministre du milliardaire su fekkee loolu rek la milliard bu ko bëgg da ngay dem liggéey dans le privé. tey jii neen àll bi ak garab yi nañ ko gën a sàmm waaye te xam ne réew dafa war di dund Imam Tafsir Babacar Ndiour ñëw na si leneen li nga xamante ni moom mooy tolluwaayu
l'hôpital yi nee na tey jii nguurub Sénégal war na leen gën a dooleel waaye jamono nawet bi ñu nekk sibiru bi nga xamante ne dafay faat lu bare si àdduna bi ne kilifa yi gënaat sàmmonteeg li nga xamante ne moo leen war ñu xam ne mbas mi lu nekk la waaye it feebar bi mi ngi fi di fàttali sax fi nga xamante ne mooy jumaa musanteeg sàmmonte nañu ak digle way kër docteur Idrissa Seck ak kilifa yi nga xamante ne ñu ñooy autorité administrative yi kenn gisu leen niki ñu ko nemmeeku woon ci korité bi ñu génn Babacar Ndaw Thiès Sud FM. Babacar Ndaw dañuy jugee ca Thiès jàll ca Ziguinchor foofu nag imam bu mosquée bu Bukot moom daal dellu si na baax a baax ci jikko yi nga xam ne daal fi mu toll nii ñu ngi sànku di yàqu bu baax a baax Ignace Ndeye. donc mu nekk mbir moo xamante ne kilifteef amatul ci état amatul ci kër yi amatul ci fen même Macky Sall dafa sonn pour mu yilif ñi mu nekkal parce que bu sañoon yar ak teggin bi nga xamante ne moo nekk ci moom Macky mu mel ñi mu nekkal ñu mel noonu ñu dimbale ko parce que moom bu sañoon gars yi duñu wax duñu fi nekk di saagante duñu fi nekk di parce que moom defu ko dégg nga mais loolu amul kër itam noonu la demee amul kilifa am na mais duñ kilifteef ci boppam la population bi commencé di wetti bëggatuñu kilifa bëgguñu ko leen yilif donc loolu nag dafay naxaree am bon yow boo fi nekkee nga nekk kilifa nga war a yilif ñi nga war a yilif te ñooñu nanguñu nga yilif leen xam nga dafay métti lan moo ko waral crise des valeurs c'est tout problème bi mooy des gens d'infidélité mooy ñi nga xamante ne ñii ils sont pas fidèles dañuy masku noonu rek boo pare nekk fa di xeexante ci seen biir parce que lu leen yitteel mooy poste yooyu ñuy xeexalante privilège yooyu ñuy am moo leen yitteel mais président yitteelu leen de fi région bi fii la may ñaawlu damay rafetlu ñaawlu bi mooy dama bëgg kilifa yu am parole yu xamante ne loo wax nga respecté ko nga boo xam ne kilifa nga ko sëqal soo ko waxee lii c'est blanc c'est rouge loolu mooy boppan ñu respecté kilifa diine yu fi nekk respecté population ak gën a am yërmande ci ñoom jàppale leen dañuy maslaxani rek mais nit ñi ñoom fu ñu jàngee lañ jàngee ñu tukki ñu gën leen yeew gën leen xam àddina yàlla dënk leen loolu rek ñu toog mais lu ñu xalaat rek fekk ñun xalaat xam nañu fu ñu jëm donc nañu changé doxalin ñu dawal yërmande Macky def na lu mu man lu nekk jéem na ko mais ñoom ñi aide alimentaire ñu ne détourné nañ ko loo wax ñu ne lii détourné nañ loo waxee ñu ne lii def nañ mais loolu mënut a nekk ci population bi wala tey xar yi yërmande bi dafa commencé réer dafa commencé disparaître xam nga lu fi nekk naxe mbaay moo fi nekk mais yërmande bi mu ngi commencé réer jikko yu baax yi yëpp mu ngi commencé réer ñëpp ñi war a yërëmatuñu ñu ñuy yërëm ñu ngi gën a jaaxle ñeneen ñi ñoom ñu ngi nekk si seen tànk seen caay-caay rek di doxal seen caay-caay di utiliser seen xel fexe nu ñuy dundee ci kaw askan bi loolu moo fi nekk à part loolu leneen amu fi ki doon àddu ñuy teewlu mooy ca imam Thierno Alioune Sow di imam mosquée bu Bukot ca Ziguinchor doon àddu ci micro Ignace Ndeye dañuy jóge foofule ci Ziguinchor nga xam ne yéen ñuy déglu ci 95.6 jàll ci département bu Mbacké ngeen ñuy teewlu foofule ci 94.1 ñu wax ba tey ci wàllu jullib Aïdel Kabir bi démb des ak ki nga xam ne nag mooy Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi moom nag mi ngi fàttali njiitu réew mi ay diggéem foofule Serigne Ismaïla Diouf Nouroulahi bu Kamadou Kër Madiop Séeréer nekk ci département bu Mbacké li ñuy déglu ci jokkoom ak Birama Ndiaye. mi ka am jom. nee na moom daa jombanteeg. lay kaaga erm. wax lam gisul. ki ci àndee ma it. nee na liñ ko mayu di. ka am jombin. nee na loolee de koo jomba wax. kon président Macky Sall. kon nee na président Macky Sall. merci nanga. nee na mu ngi lay nuyu. ko gouvernement fop. ak mboolem gouvernement bi ñoom ñëpp. to àndaa. te nga xam ne. roog de. nee na suñ borom. o tey jeg fop. moom lépp. baatu kun fa yakkoon. baata kun fa yakkoon. te bisong meene. nee na moo lay bu fi nga ne. te sëñ Ismaïla mi. te sëñ Ismaïla mi. wateete. nee na génn ci. kon nag nee na. moo foon na famille Njaareen. ba nga toogee ak moom ci Njaareen. ke lay daxamoon. nee na la nga ko waxoon. mu lay ngoten. nee na mu wax la ko. gaaf lim ci dara. nee na gisagu ci dara. datale de. nee na yoon wi de. def nu wax laan. nee na jublooguñ ci de. hôpital nee na lay doon. nee hôpital bi nga waxoon. dara jublu wax laan. nee na ba léegi dara jubluwuñ ko ci. topp tuuti kenn. nee na la nga waxoon digge ko def ko. o garee bu Dar Salaam moom. nee na boo mënta ñëw nang doon ñëwee itam ba Darou Salaam. xatu fi lay doon. nee na la nga digge woon nang ko def sax. te président. sëñ Ismaïla. Serigne Ismaïla. foog fa wax. nee na sa mbokka. sëñ Ismaïla. sëñ Ismaïla. jubluwee. nee na jubluwut pour. xëccaa dara di xëcc dara ci yow. mi keroog a cooda xam. nee na moom li ko yàlla jagleel. adoya xam si. nee na loolee doy na ko sikk ak bana. a taal ba ki cooda xamal. nee na taalibe yi liñ ko jox. roog a cooda amati. yàlla jox ko ko. adoya xam si. nee na loolee doy na ko sikk ak bana. cooda me. nee na lépp loo fi joxe. aso bay coo tey me. nee na fekk nga ñu joxe ko bu yàgg. kon mi ke bugg ma. kon nag nee na lim bokk. dimbale julit ke donc. nee na dimbal julit yi rek.
dañuy jóge ci département bu Mbacké ak Serigne Ismaïla Diouf Nourou Lahi bu Kabadou Kër Madiop Séeréer jàll ca Ndar Géej rawatina nag ca grande mosquée bu Serigne Abbas Sall foofule ki nga xam ne mooy imam ratib di Serigne Abdallah Sall nag moom mi ngi soññi daal ñi nga xam ne ñooy julliti ak ñi nga xam ne ñoo ŋonk nguur gi ñu fexe daal ba gën a yërëmante seen biir Yves Tendeng. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallah. ci kàddu yi la kii di imam Serigne Abdallah Sall mi nga xam ni mu jiite ñaan gi ca grande mosquée Serigne Abbas Sall daal di door xutboom te mu daal di rafetlu ànd bi ñu nemmeeku ren jile ci mboole mu jullit yi ci màggalub feetu tabaski bile. premier point bi ñu jëkk a wax mooy àndandoo gi ñu àndandoo julli adduna bi yëpp Afrique Asie ñoo julleendoo loolu tam signe bu rëy la kon ñu sant ci yàlla. imam bi dellu di ñaax mboole mu jullit yi rawatina ñi nga xam ni ñooy njiit yi ngir ñuy baale saa su ne ak fu munti nekk. bisu tey bi bis la boo xam ni dégg nga bisu kontante la bisu juboo la bisu àndandoo la bisu balante la nañu balante bu ñu nee balante tam ñu ngi koy commencé ca kaw président de la république. waaye ci jamono ji nga xam ni ñoo ngi jànkonteel ak mbas mi di Covid 19 moom mi di imam bi ñaax na rek mboole mu sénégalais yi ngir ñu yokk ñaan gi waaye itam ñuy respecté digle yi di bàyyeeku ci autorité sanitaire yi. ñaari solution la ñu am solution bu njëkk bi moo di bu dara ñëwee mu jaaxal leen na ngeen ñaan ndax ñaan bi kat loo daw te yàlla pare pour teg la ko xoolal daf la koy teg ndax bu fekkoon fegu ak daw ko mooy tax doo ko am kon du dal président yi du dal ministre yi du dal buur yi kon loolu nañuy ñaan ñaareel ba nag docteur yi yàlla daf leen indi ci kaw suuf ni leen yéenee faj kon li ñuy wax mbokk yi nañ ci jaar ndax lii itam du ay kaf. waaye itam imam bi ñaawlu na doxalinu yenn ci autorité politique yi nga xam ne ni bu ñu leen falee ba noppi kenn du leen mën a jot. ñun président mënuñu koo gis boo bindee lettre yenn saa sax du am tontu malgré ñun ñi ko jàppaloon ci lañ bokk waaye mënuñu ko gis ministre yi sax gis leen dafa jafe loolu nag war nañu xoolaat. imam bi daal di jeexalee xutbawam ci ay ñaan gi rek mbas mi di Covid 19 jóge fii waaye tamit ñaanal na kii di dem ci yàlla Babacar Touré mi nga xam ne ni moo sos groupe Sud Communication. Babacar Touré dañ ko xool ba ñu xàmmee ba tey gisaguñu mu def lenn loo xam ni da nga ndëngte la dem na ba bi mu juboon feeñ na sax ci presse bi rawatina feeñ itam ci Sud FM kon ñu ngi koy ñaanal yàlla. ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis Yves Tendeng Sud FM. Yves Tendeng ñu jugee ca Ndar Géej dem ca Touba foofu daal amal nañu fa julli tabaski ba ca grande mosquée bi ki jiite woon boobule julli nag mooy Serigne Fallou Mbacké ibn Serigne Abdou Khadre ci teewaayu xalif général kulli murid di Serigne Mountakha Mbacké jëkkati na fa ay kàddu tuuti say. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. imam Serigne Fallou Mbacké ginnaaw ñaari rakk yi nga xam ni jiite na ko moom def na li nga xam ni moom mooy xutba arab bi ci kanamu mbooloo mi nga xam ni teeloon nañoo ñëw fi nga xam ni moom mooy juma Touba ji ñu doon amal julli ji xalif général des mourides bi ñu ca noppee nag moom moo jël kàddu gi ni mu ko doon defee def déclaration waaye bi yoon Serigne Mountakha Mbacké guddalul ndax discours bi matul juróomi simili waaye nag mu nekk lu am solo ndax moom dellu si na sant suñu borom daa di sant mbooloo mi yépp nag ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi ñu gën a fonk li nga xam ni moom mooy suñu diine xalifa général des mourides woon na tamit jullit yépp ñu gën a topp li nga xamante ni moom mooy digle yi nga xam ni moom la Serigne Touba def waaye tamit gën a jubal Serigne Mountakha di wax ni moom xelam dal na tey saa su nekk rek dañuy gën di am yaakaar ginnaaw bi nga xamee ni nag gis na ni yu bëri yoo xam ni jotoon na fee jaar nekk suñu ginnaaw moom nag yëkkati na ay ñaan rawatina jëmale ko ci nawet bi nga xam ne ci lañ nekk muy ñaan mu antu ak jàmm ñu fàttali ni lu jëm ci wàllu mesure barrière yi maanaam takk masque sorianto waaye tamit seetal loxo yi loolu respecté nañ ko fi nga xam ni moom mooy jumaayu Touba topp nañ ko tamit fi nga xam ni moom mooy ndindi gi nga xam ni kii di Serigne Ahmadou Rafaay Mbacké moom moo jiite woon julli gi ci kanamu ki nga xam ni moom mooy Serigne Abdou Fatah Mbacké moom tamit amal na li nga xam ni moom mooy xutbaam Serigne Ahmadou Rafaay nag li nga xam ni gën na cee fesal kàddoom jëmale na ko ci li waral feetu
feetu tabaski bi nga xam ni moom la ñuy amal waaye tamit fàttaliwaat na askan bi kan moo nekkoon Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ni moom moo sos yoonu murit. Tuuti Sey Mbàkke Sud FM. Tuuti Sey bu dee ca Touba julli nañu ca Tiwaawan nit ku julli daal sa biir kër nga ko def ndax defuñu fa julli mbooloo. Njaasaan nag moom dellu si na bu baax a baax daal di gën a soññaat jullit yi ñu fexe ba baalante seen biir. Babacar Sow. Aïdal Kabir 2020 di feetu tabaski Tiwaawan ku ci nekk fa nga nekk nga jullee di loo xam ni lu nemeeku nañ ko ci xalif bi Serigne Babacar Sy Mansour jullee këram ni mu ko digale ñi nga xamee ni itam ñoo di taalibe tijaan yi communauté murit ñoom ca Tiwaawan daal dinañu julli ca quartier Cheikh Awa Balla Mbacké ak quartier Cheikh Marouba Gueye. Njaasaan ñoom daal nañu julli place bu mag bi nga xamee ni fa la ñuy faral di gàmmoo di julli goo xam ni ki ko jiite mooy imam ratib jumaa ju mag ji ahlul kuntiyu imam Sidi Omar Kunta ci teewaayu xalif général des Khadriya de Njaasaan Cheikh Albekaay Kunta loole tax na sax bi yore kàdduk njabootu ahlul kuntiyu di ñaan ñu jéggalante balonte ak waaye tam fexe ba jëfe li nga xam ni moom la lislaam santaane loole tax na sax ba Pape Abdourahmane Kunta di woote ñu dellu ci yàlla ñaan itam li nga xamee ni mooy feebaru mbas mi daal di dellu fa mu jóge woon waaye itam rawatina respecté li nga xamee ni moo di mesure barrière yi ca Mbuur foofee imam Amath Faye bi nekk ci bopp jumaa ju mag ji daal dina ngañ bu baax a baax li nga xamee ni noonu la réseaux sociaux yi nekkee Tivaouane Babacar Sow doon ca jokk ak yéen pour Sud FM. Babacar ñu jugee ca Tivaouane ñëwaat fii ci Ndakaaru rawatina kàddu yi nga xam ne moom la njiitu réew mi yëkkati démb ci bésu tabaski bi moom nag ci discours boobu la daal ñi mu gën a waxal mooy ndaw yi ne leen nañu fexe ba sàmmonteeg dige yi nga xam ne moom la waa kër docteur yëkkati ngir xeex mbas mi ñu ngi leen di soññi daal ñu fexe ba gën a aar mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi ñu déglu président Macky Sall. di nuyu di ziar kilifa diine yi di si gën a ràññee xalif généraux yi ñaan yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool suñu kanam te ànd ak wér di ziar waa réew mi yëpp di ziar umma islamique bi yëpp di ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy xew-xewu jamono muy mbas mi te nga xam ne wër na àdduna ba yegg si fii ci Sénégal mbas mi nag ñu ngi siy def suñu kem kattan en tant que gouvernement ci moyens yu bare bare docteur yaa ngi siy def seen kem kattan ci seen taxawaay depuis mois de mars ba tey jii te loolu seen taxawaay mosul wàññeeku benn yoon ma profité si pour sant leen gërëm leen ndax tey tabaski la waaye ñoom ñu ngi ci l'hôpital yi ñu ngi ci centre de traitement des épidémies fépp ci biir Sénégal ñu ngi ci sauvetage pour di jàppale ñi nga xam ne tey jii feebar bi laal na leen wala yeneen i feebar kon ñoom gàcce ngaalaama yal na leen yàlla jàppale aussi ci seen liggéey fi ñu toll nag ci mbas mi dafa laaj taxawaay yu bees taxawaay yi gën na ñeel nag ndaw ñi ndax bu dee ndaw ñi jàppoon nañ ne ñoom feebar bi du leen dal te loolu wane nañ ne amul dana dal mag dana dal ndaw dana dal kenn ku ne ku mënti doon loo xam ne dañ koy noyyi te mënoo ko gis kenn ku nekk mën na la dal képp kuy noyyi rek feebar boobu mën na la dal ndaw ñi nag li tax may wax mooy bu ñu xoolee fan yi ñu génn li ñu am ci nit yu faatu lu ci bëri si lu jëm ci mbas mi ñu am yenn at yi la maanaam ay mag lañu kon ndaw ñi bu fekkee ne fonk nañu waajur yi fonk ñi nga xam ne ñooy seen i yaay seen i baay seen i maam faw ñu gën a fagaru si lii ñuy wax geste barrière rawatina colum masque goo xam ne aussi dana muur sa bakkan ak sa gémmiñ ndax loolu la ñu soxla muur waaye itam distanciation bi nga xam ne dandoo mètre lu am solo la bu ñu ko defee rek ak di raxas loxo yi dana nekk loo xam ne lu am solo la ci xeex bi nga xam ne moom la ñu xeex te yaakaar naa ne boo ko ñëpp doxalee noonu booleeg li nga xam ne nguur gi mu ngi koy def ak waa kër docteur yàlla mën na fi yemale mbir mi kon maa ngi sàkkuwaat si ñëpp continuer bàyyi xel ne jàngoro jàng ci biir réew mi mu ngi ci biir àdduna bi kon nañu continuer di bàyyi xel si ni ñu war a taxawee saa yu nekk suñu génnee fi ñuy liggéeyee fi ñuy waxtaanee ak fépp foo xamante ne ay nit daañu fa dajale ba ci biir kër yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax parce que tant que loolu mënuñ koo maîtriser dinañu def lu ñu mën ci wàllu kër docteur lu ñu mën ci wàllu moyen waaye day continuer di law di continuer di law. Habsa Elimane Wane. fii la ñuy yem ci xibaaru suba si ñu sant Papa Abdoulaye Dieye bi ñu ci àndaloon sant leen nit gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo rajo Sud FM bu 9h jotee ak jàmm soxna Aji Fatou Bari dina fi teew ngir dëgtal leen xibaar yi ci ni mu gën a gàttee ñu yendoog jàmm.